na bugguma di wax naan man wala nangam mais 2017 laa commencé groupe des médias. 2017. Donc bokk naa si ñi njëkk a nekk chroniqueur au Sénégal malgré suma jeune âge et aventure bi fi mu tàmbalee yàlla def na ma doon jàng ma génn école bu ñuy wax école supérieure des métiers du management. En 2016 kii ñuy wax Mary Teuw Niane directeur de cabinet du président de la République moo nekkoon ministre de l'enseignement supérieur. moo ma joxoon sama raaya lauréat meilleur étudiant en management du Sénégal. Donc bi jàng jotee jàngantuwuñu mu jóge fa dem naa Lyon dem defi développement durable am naa fi bourse fondation allemande. Friedrich Naumann dem jàngi Allemagne gestion des villes intelligentes. yàlla def ma amoon sama benn professeur bu tudd Massamba Mbaye mu doon ma gis peut-être ma am benn potentiel ci wàllu communication parce que ak li ma am formation politique doon naa dem ay émission Walfadjri et cetera donc ñu woo ma Bougane woo ma ñëw exactement c'était en juin 2017 ñu programmé émission nu melaan ñu laaj ma wax ma ñëw ñu def test benn yoon et puis aventure bi commencé. ñu commencé nu melaan au début si ay livres la ñuy lire après ñëw di ci waxtaan ma commencé ko ak Aïssata Ndiaye bi nekk E-Media ak Nena Aïcha ma koy nuyu de passage bon on a commencé l'émission mu am doole ñu dem ba mën a concurrencer yeneen émission yi parce que émission bi nekk prime time donc yàlla def na nag man damay siggi parce que la ma doon def dama jàpp ni booy wax defal li nga xam ni moom nga gëm mooy li ma sama conscience may et puis ak ay valeurs yi nga xamante ni jàpp nañ ni moom lañ ñu yaree mooy lu metti waxal dëgg waxal li nga gëm et man ci loolu laay fonctionner ma nekk ci loolu 2017 nu belaan ñu bërëng tuuti ñu indiwaat émission beneen yokk ko ci muy les grandes gueules. Les grandes gueules positionné wu taximaan yi ñëpp di ko waxtaane mu nekk émission bu am solo au début quand on le faisait nous pratiquement ñeneen fekk si nañ ci Pa Assane ñëw na fekk ñu si ñeneen ñëwoon fekk nañ ci au début man la Pape Matar Diallo bu Walfadjri Abdou Karim Kouroum Xak et puis ñu positionné émission bi ba nit ñi apprécier ko. te da nga fa daan nekk du lundi au. dama fa doon nekk du lundi au vendredi. yàlla def. ci yenn mbir yi nga xam ni ci événement politique parce que man gëwuma injustice Sonko xaw ma ko. aw ma ak moom rapport su dee kenn sax ko xam ni doon nañu déggante wala ñuy bindante mën naa ni Bassirou Diomaye Faye la parce que si sama cadre liggéey de temps en temps bu ñu soxlaa invité wala kenn moom moo gënoon nekk accessible ci moom laa doon jaar pour am kenn donc ñu dem ba fin 2022 di war a dugg 2023 mooy jamonoy troisième mandat Macky Sall yeeg yooyu donc man awma lu may prouver bi wax jotee damaa wax bi porté combat jotee damaa porté combat sénégalais fépp fu sénégalais bëtam xonq ma yëg ko ma waxal ko ma di ko def nag ak ngëm-ngëm def ko ak courage aussi pourtant sama famille Macky Sall su ma mag la pourtant ci domaine yi ma jàng te mën ko parce que j'ai un master en ingénierie territoriale option gestion des collectivités territoriales ki mujjee nekk ministre des collectivités territoriales suma mag la Mamadou Talla pourtant woon na ma mu ñëw ne ma ci sa compétence yi nga am maa ngi nii ci ministère des collectivités territoriales choisiral ma def la sama cabinet wala ma jox la direction boobu man te pourtant direction boobu buñ la ko joxee di nga am 5 millions. ma remercier ko ne ko jërëjëf sama mag nga suma deret nga mais la am ci lu ma nekk. parce que lii ma nekk du xaalis bu ñu ma fay parce que lañ may fay salaire bu ma ko jotee ñaari fan lay dem mais volonté bi ma doon am ak engagement bi ma doon am pour toogal suma réew du dëgg yàlla def ma ñëw di def émission am na yoo xam ne sax jarul ñu koy wax parce que. ci samay analyse je suis direct. waaw mes analyses je suis direct. booy leer da nga leer nag ñëpp man xooluma lu neex Samba. man xooluma lu neex Demba parce que man maa doon toog man maa doon toog ñu may dégg ma naan. bu may wax bu ñu indi woon armée Sénégal yëpp ñu teg leen ku nekk ñu jox la balu fetal kenn mënu maa teree wax man li ma gëm. ça c'est moi. beneen bi Macky Sall joxuma café. Ousmane Sonko suukarul suma café. kon nekkuma koo xamante ni damay xool lu neex ab patron wala damay xool lu neex ak nit du ma ko def. lu tax nga waxee noonu dafa am lu ci am dinaa ci ñëw. parce que li indi le fond du problème. ma ñëw di def si Ndoumbelane parce que def naa ko pendant des années. yàlla dogal neen Aïcha suma xarit mu am congé de maternité bi ma ñëwee pour def si suma liggéey parce que dama respecte suma liggéey bu vendredi jotee damay dem sañse préparé wu taal sama oto ñëw
ma ñëw ba egsi ka fa nekk doon présenté ci jour boobu ne ma xam naa am na kersa wax ma mu ne ma tey dañuy def turnover maanaam da ngay ñëw tey semaine bi stop keneen ñëw ci lañ indi Aliou Sow mu ñëw bon ma dem ñibbi ba man bàyyiwuma si xel quoi deuxième semaine ma taalaat sama oto ñëw parce que jàpp naa loolu lañ ma wax ma ñëw ñu ne ma non studio bi dafa xat dañuy changer studio parce que peut-être kooku mu ngi maslaa ma dem ñibbi troisième semaine je reviens ma ne balaa may dem naa ko woo ma woo ko ma ne ko ah yow de sama xarit nga mu bëggoon nga wax ma mu ne ma buggaan moo ne bugg la gis ci plateau nu melaan je veux être clair et li indi loolu mooy am na fu ñu doon toll di wax ci wàllu politique yàlla def dafa am lu ñuy wax bipolarisation de la scène politique loolu ku jàngatul politique mënoo ko xam parce que même làmb sax coow li lu muy bëri ñaari mbër ngay dégg ñu leen di tudd actuellement bu ñu tuddee dañ naan la Modou Lo rek ne tegal la ci Balla Gaye peut-être ma ne leen Macky Sall la woon ak Karim Wade après ñu jékki-jékki curseur bi déplacé entre Macky et Khalifa mais guddi yi ñu toll diggante Macky Sall la ak Ousmane Sonko ma toog le gars il m'envoie un message. kon loolu moo nekk xaaral rek dinaa ñëw il m'envoie un message pour me dire grand il faut arrêter de parler. kan moo la envoyé message. moom buggaan ci boppam. d'accord il faut arrêter de parler de bipolarisation de la chose politique il faut parler de troisième alternative. J'ai pas compris je lui envoie un message je lui dis message bi nga bind pour lan la il me dit c'est pour t'aiguillonner dans ta réflexion moi si on m'aiguillonne dans ma réflexion ce ne sera plus la mienne parce que je suis né libre et je vais mourir libre et puis depuis jour boobu waxuma ma continuer émission bi ma doon def les grandes gueules man bañ naa ko Thione Seck moom ko waxoon yàlla na ko yàlla yërëm mu ne ma sa baat dafa am présence c'est damay arrêté taxi sax su ma nee salaamaaleykum nga ne ma Omar Talla man fentuma woy ba Kéba di woy borom débat bu neex bi loolu la yàlla dogal ma ñëw ñu indi yeneen recrue man ba tey waxuma oui maa ngi jàpp sama self ak sama morsa ñaambur mënoon naa fi toog nag di jooya du ma ko def d'accord yow mii junj nga ma man la man je ne suis pas une victime je suis une victoire waaye mbéjum kanam borom ma koy fajal boppam parce que quand je venais à la Sen TV j'ai un contrat de prestataire looloo waral boo tëjee bunt bi ma dem ubbi fukki bunt ak juróom-ñeent ma ñëw sans limite gis sama potentiel jox ma gëdd jox ma cër ma ñëw na di ko fi bomb et pour votre information maa ngi def ay émission sans limite yoo xam ni gratuitement de manière bénévole et tey waxuma ma ñëw ñu wàññi sumay jour def ma 3 jours ci émission les grandes gueules ba tey waxuma ma jékki-jékki ñu indi ma 2 jours mardi jeudi man day patt rek booloo ma ci wax ju bëri parce que xam naa fu ma jëm ma dawal tuuti ñu wàññiwaat ko yóbbu ma léegi samedi ak mardi mais encore man je suis un démocrate ku mu ne xalaatal lu la neex boo ma indiloon 10 personnes contre man samay idée laa gëm donc su ma toogee frigo mooy dañ lay teg ne dinañ ko ne di la fay ba saa yu la soxlaa man du ma nekk ci ndam di xaar ñuy rocc suma loxo beneen bi man bugguma ci sori parce que li may def ragaluma ko wallaahi man bi may commencé sama yaay du bëgg sax ma génn parce que danaan Omar dafa am fit bi ñuy jël dëkk bi metti nit ñi am na ñoo xam ni dëkk bi mel ni lido ku ŋaang sax ñu tëj la ñun ñu jàpp ni li ñuy def teg nañ ci suñu bakkan bañuñu kuñ ci yóbbu Koutal bañuñu kuñ ci yóbbu Kédougou parce que c'est une question d'engagement gis nga li Mamadou Dia tontu woon Senghor ne ko l'engagement c'est pas un droit c'est un devoir à un droit on peut renoncer mais à un devoir on ne peut pas renoncer donc je crois que am naa fa famille nag et moom bokkuñu peut-être ay gis-gis wala ay opinion mais c'est quelqu'un boo xam ni respecté naa ko parce que tout simplement bi sama waajur génnee àdduna il s'est déplacé personnellement ñëwal ma moom it soxnaam suma mag la parce que li ma sekk ak Thione Seck ak Diaga bi mu ko ñàkkee dikkal naa ko lenn rek moo ci xaw a regrettable parce que foo def juróom-ñaari at am nga fa une famille et am nga ñoo xamante ni au-delà de la télé da ngeen am ay rapports humains yoo xam ne c'est très poussé. D'accord. Donc je tiens à remercier tout le monde remercier le groupe des médias. Maintenant l'aventure continue
pour votre information Cheikh Omar mooy sans limite mooy Cheikh Omar. parce que man léegi loolu leeragul sama bopp de. non ñoo ngi waajal programme yi saf-saf parce que. fii kon léegi dafa ndànk. man li ngay wax nii man dama bëgg di la laaj nga may tontu. acca laajal ma Ngoné bu gaawee ma jël parce que. très rapidement li waroon wax dafa jeex. non jeexagul nag. non dafa jeex dañu war a passer à l' essentiel. non loolu soxna si sama yeewu fajar bi. waaw démb. waaw dama egg si. aéroport guddi aw ma temps wu lekk. ma fanaanoo ko denc ko pour ñëw tey jii xamal tax. xam nga man xam na. waaw léegi nag bàyyi ko dama bëgg Sénégalais mu leer dama bëgg mu leer ci nopp si am na laa bëgg mu leer ci nopp Sénégalais. attends c'est déjà clair xam nga tey leer bi mënta weesu li nga expliqué nii internet yi bu dee comprendre nañ ma wax. non daa am lu ma dama xam Ngoné xaaral rek Cheikh Omar laisse-moi gérer. dañoo xamante. waxtaanee. ñaar doo ko weesu bu gaawee ma jël. oui ma ne. léegi foo ne. alors ni yëpp man yëngalu ma waxal. mais xam nga picc moom boppam garab gu ko neex lay dal loolu Youssou Ndour woyoon. ba pare ne yow laa bëgg yow laa miin. man ku ma yëg la. et damay remercier ñi nga xam ni ñoo nekk ci Sans Limites parce que xam nga du luñ la jox mais traitement bi nga xam ne nit ñi dañ la koy mettre la à l'aise donc moo tax pour man c'est un défi parce que moi je suis un homme de défi et aujourd'hui ñëw naa fi à peu près léegi mu def 7 mois et looloo waral ku si nekk si ñun ñi liggéey bi ñuy liggéey ba nit ñi naw ñu ba nga xam ni cellule de communication bu présidence de la